moy faw ñom ñu juk kep ku yu fa ku jité ak moolo rek wat nak yow ku juk ngir mala wax parce que borom bi mo la ko sante subhanahu wa ta'ala nak mbokk yi ciow lepp diko indi moy ci wal viol lañ wax légui ñu baye xel yalla atal lan moy viol bi yag ci alquran kay wala ni ci suratul nur yalla net ñu nek li bo xam tay buñ ci jaaro tay gi kenn du tej bokk kenn du am ben def kep ko gis mu tok ci télé bi ci wax wallahi kene yunit la na xam yalla mel na parce que deugul fi tek lay def mo xam maître la mo xam ministre la mo xam fu manal do mi tok ci débat di wax ci viol wi wallahi azim ñu ngi sos te yalla neena dañ leen japp ñom kenn ku ci nek do la juroom metti fu yalla yalla wax yalla ko wax te suñu ñu mo ne ñoo ñoo di tok ci débat di wax buñu japp na fam ci sunku waye la alquran wax lay netali mo yon ne wax ci sunku ak makassaw yu mel mais alquran yi wax lay netali mo yalla ngeen ñi nek ci télé di débat ak di wax kenn ku ci nek nañ la japp do la juroom metti fu yalla yalla wax parce que xol yalla ni mu bëggee su dal do waat mu ne bu ngeen demee bay wax ne kat ñaaru am na na ñent nit ñoom taxaw seede ko te ñent nit yi ñoom ñent ñëpp duñ bokk fuñ jóge mooy kii kat day jóge ci buntu bee ñëw dugg yam ci kee jóge ci buntu bee ñëw dugg yam ci kee jóge ci buntu bee ñëw dugg yam ci kee dugg ci buntu bee ñëw dugg yam ci ba pare te ñoom ñëpp kenn yóbbu yàlla neen ñu doog wax ne ñaaru am na mooy sif am na viol am na nangam am na allahu akbar yàlla yalla mo meuna sutural do ma adama mune waye bu fekke ni kat ñaar ñoo ñew wala ñet daal ñu ñoo def suñu bëc yalla ñen jappale ñet ñu karawaas la ñet ba mat ñu joom ñet fukki yar parce que wax ñu dëgg allahu akbar yalla neena bu ñet nit ñoo ko gis te ñoom gis nañ ko sax ñoom ñeneen gis nañ ko woor yalla neena jappale ñet ñu duma leen ku nekk joom ñet fukki yar la ilaha illallah xol leen yi nekk mo mais kon ñun ñep ñu ci ak musulma tay da ngay tek ko dal ko ni non man ko mo way nak ah yalla mo xam ci nga bok tool bi ci nga bok la da won ci yent jama yent bi sallallahu alayhi wa sallam ci safwan ak nga xamante moy aisha nga xamne moy soxna yent bi sallallahu alayhi wa sallam mo ta ak yag ci yam yent bi dem nañ xare aisha da na nek ci taw gilim ni da bok ak mbar mo xam ni amul won droit ni di ko ci di ko xol ba gaay paré dal di dem ci ginnaw fekk waccion na am lu mu non dox waye bu mu ñëw fekk nit ñi dem bayé ko mu yéga ci kaw gilem ci mbar ma mu nekkon sahaba ba ñëw bu mu ñëw yam ci kat gis ni kat aïssa ko fay faté mu téy ci la ci gilem bi dox jitu aïssa nekk ci kaw waye xol bu mu dugg ci ci bëc ni melni abdullah ibn ubay nafiqi bari bari la ilaha illallah ay yoonu soxna yoonu aïssa la seen ci àll ma muy ñaalo ànd ak benn saxaaba ñu ci àll fekk affaire bi wër ba ko ba metti ci ma suma la gën a metti ay sa nit metti ko lool sax mu dem ba indi wax yu bari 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 am na sax ñu nekk daal ne diggante ma ka ay looloo war a sax seen ba ñuy génne àdduna jubbu amu ci waaye mas daa moo ci amoon parce que yonent bi woo na saxaaba yi ñoom laaj nañ ku ne xalaat waye ali da nekul nax ci comme ciowli baye tek ko baye ngeul keur baye ngene nonu metti na ci waye mbokk yi ñu ñu tuma do am tuma jaar mbokk yi kep kuy julit na xam ko mandu ci viol nax dugul nonu na nga yek ni kat yalla dumal na joom met ci yalla julit nak lay waxal moy kep kuy julit na nga xene mandu ci ta xam ni bu fekke da am benn position bo top yalla neena julit ga sa yoon ngam ci position man li moy sama position moy yalla neena kat demel ak nit nangam mooy nekk suutu nuur bu ngeen demee ngeen fekk ma wax li ma nekk ci viol allah ma mbokk yi kon lan la ñuy waxati ba coow li yëpp am léegi bu ñu ñëwee ñaareel bi mbokk yi comme moo indi coow li yëpp ba loolu am ci wàllu li ñuy wax viol nga xam ni man moom doo ma ko parce que amul wér parce que l'islam moo ko sant moo ne bu sax sikk sàkk l'islam dana ma neel amul ndax fekk ñu fa ñeent ñoo xam ñu yow l'islam dana ma neel amul kon dama naan amul gëwuma ko ndax amul loolu la ma islam sant te julit bu nekk yi wàcc moom moo ne naan amul l'islam loolu la ma sant leneen loo ci débat rek su ko baa ngay wax loo neex yàlla dama naan juróom ñett fukki yar mbokk yi beneen bi mooy tey jigoo ñit indi jafe-jafe yi ba ay bàkkeel bi ci tuur ndax lan mooy ñii ne nañ kumpuloo ñii ne ñu kumpuloo
état nangam état nangam état nangam bokk yi moy li ma xon ci jëm bi moy bu fekkone ni delu nañ ginnaw la yalla wax borom bi subhanahu wa ta'ala milati tank wallahi kon tay ji duñ am benn jafé du am waye lan mo waral li moy parce que ñen ak ci nangam kat neena nañu japp kat yobbu parce que Dieu am waye ginnaw lolu kat li waral moy nañu comprendre na waye kat dafa am lo xamni mom moy opinion bu def muy Ousmane Sonko limu def moy dafa au population ngir ñu mëna jambar ko ñu japp ko tek ko ci lolu wala mo xam ñu ngi accepter lolu batay bi tondo ñu ngi ci ci nit ñi waye mbokk yi batay yalla neena anduma ci lolu yalla neena batay anduma ci lolu parce que lutax ku do jëfé deug bëgg att deug man ta nek c'est possible wa rew mi kenn man ta atté kenn man ma ko man oustaz kenn man ta atté kenn wallahi azim amu benn tribunal mané atté kenn parce que lutax moy ñun ñepp kenn jaaru ci yoon yi yalla jaar ko biñu ci nek la yow ak ñu gis moy kenn jaaru ci yoon yi jaar ko mais ñu wankal yalla ba paré bëgg ñu top rek est ce que man na né gis nga muy dur fu lankal yalla sa ñepp ak lankal la señ bu lankal yalla sey tari de lankal la mu ngi lankal yalla sa population lankal la nga antu de yalla mais gaay ni mo lankal yalla yalla bind wacce 114 sura wax ci ay article nangam article nangam article bu jeex jox ko ko sel mu yent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ngeen joxon gaay yi nga xamne ne bi ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah li tebb fi gaay yi non bon jamono moko rajj quoi parce que nangam ak nangam non ko dag ko sax ni dag loxom yalla ni dag ni non non yalla mom lolou mom tan parce que lolou mom may kon dieu dafa messa yalla dafa sax yalla ne nak suñ ko defon jeex na ciowu amati yalla ne fek ko nak tay ji yalla ni tay ji mën topon yalla bi ñepp day ci ñepp ci yam ci japp len do ki kat dama ya do ki astaghfar timire do ki timire bu fekke ki bam soxna japp len dag pere mom na yalla wax kon ciowu amati waye mbokk yi lanen waxuma ko di seen xamna di gaay mom afare mom yu yalla xam doy waye nañu xam ni lenn moy li ñi atté yépp yépp benn benn yalla am ci kok mom yow ñu xam yu ci xam bepp ñu nit bu ci débat bu yobbo mom bayiko to xam na woon man kaan yu'minu billahi wal yawm al-akhir falyakul khayran aw yasmut yalla ne képp ku gëm yalla gëm yowal qiyam bi ne taxawal waxal lu wër wax lu ba wax lo xamni yalla ko tamuy deug bokk mom mo wax ci gën waye képp ku fi jima mi ko la ngay wax nan nangam ak nangam parce que lu wala yalla ne la kat dapp fen nga waxo deug na xam lu wax lu wa man mi bind na ko tegal len ko yi la ko top li ngeen wax lu wax wallahi yalla ko man la yex ni na Allah fa lay ko ngi ko attek leneen dul yalla ak yeuf ak yeuf yalla al haqq min rabb deug mom ci yalla rek lay jogi ci yeuf xat leneen ñu atté won ni nek moy deug du deug deug ci yalla lay jogi jigeewul fenn fu ci yalla leneen lu ñu fi indi ci Sénégal ak ci bitim réew fu mëna nek mo xam projet bu mëna nek ñu tek ko bu ñu déllu ci alcorane karim ay fenn dara du deug wallahi alazim parce que yalla ko kon nak lepp lo xamni borom xam xam nga moy am nga sas bu wet parce que lutax da nga ne yow kat borom xam xam nga ya do nga yonenti gaay top sa ginnaw mo xam ñom imam fall ñom imam diouf parce que gaay top na seen ginnaw yaakar leen ñu jaar leen ci yoonu islam kon nañ wax gaay kat li moy prochain li moy deug mom la yalla yaakar waye nak leen ñu fi nek ci walu article rek ma xamal ba sama yoonu motax sax su ngir mané man li na constitution bi article 7 ci ay droit waye ma sama ñu ngi ci dara parce que lama gëm moy alquran ni droit yi nek fi kon ñom imam bi imam fall yi wala wax nit ñi moy taxé ngeen yeen julit ci kaye ciow ni mi reey reey buñ ci lay seen bop yi son seen bop yalla ni na nangam yalla ni na nangam wa kenen ko xamni neena gëm na yalla di atti wala yalla ni fi na fex parce que ñu wax bo bop yi sama ci wax jeex na ñaan yalla borom subhanahu wa ta'ala mu ñew tamal yalla yalla barke tabarakallah ni ñaan yalla mu doon di jamm ci rew mi tollu ni di ñaan yalla borom subhanahu wa ta'ala mu soti ma ndax fay finné bu bari bari yo xamni ma ngi waxtaan ba suba bi jeex moy yefal yalla nek am doole kenn amu doole ko yalla borom subhanahu wa ta'ala di ñaan yalla mu def ay deug deug jëf ci lepp lu yalla atto ñu sax di ñaan yalla borom subhanahu wa ta'ala mu soti ndox mu sedd wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.